أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. مبكي نيو لين دو نيو لله ورسوله دي نيو وا مفاتيح البشر بي كي سوني نيتالو داجي بي ني ام اك نيوم نيارالو داجي بي جيمون سي والو تاريخ نين كو واخا وون استوار دي لو غود وايي دنج كوي تنك دي بومبسل suñu ñaarelu dajé aji ci walu tarikh muy bisub tay ji. Xam ngeen ni émission bi passé ñëwon nañ ba ci bindu suñu borom bindu jinné ak sheytaane ak ci xéetu num leen bindé ci luñu tënk. Waxon ni ki yalla yoni won ci nun alayhi salatu wassalam nun khuliqatil malaa'ikatu min nur وخلق الجان من مارج من نار وخلق آدم مما وصف لكم صلى الله عليه وسلم نيوان ملائكه سوني بروم نيغي لن بند سي ليه جين يي ني بند لن سي ساور وي بردري آدم ني بند كو سي نون ني لن كو ملالي القران ملالي واخون نانيو ني ملني بروم البدايه والنهايه ابن كثير ko ñu xam yeureup tariikha bu mag bobu ba mi leral ci wuute kuluru yaram nit binde fi ci kaw suuf do nga dama yi neena suñu borom yabal lon sayyidna jibril ne ko demal tibal ma ci suuf dama bëgg sak binde mu ñuy wax nit insaan ñu ñeew suuf ne ko lo tib ci man ndax binde mo bu ñuy waja sak dana am ci ñoom ñu juk waye dana am ci ñoom ñu deung ñi ci deung sawara dana len lak te man duma nangu ñu bind ci man lu sawara di lak dal di gantu ak la jibril ñew wax ko sun borom azza wa jalla sun borom yabal azrail li malakul mauti waxon nañ la kérok ne malaikam de mo meun ak turam rotul ci alquran rotul ci waxi yonante bi alayhi salatu wassalam waye rodna ci asar so deme ci tafasirul qur'an yi borom xam xam yi nga xamne danaka deppo nañ ci ne turu malaika mom moy azrail azrail mom la suñu borom yebal mu dal di ñew tib ci mbolem kulori suuf ci tib na suuf su wex tib suuf su xonk tib souf sou jaune tib souf sou ñuul ndebe suñ borom jëm ko bam melne def ben pat bayiko bam ngow bam melne xander wow di kenkeni moy salsalin kal fakhar suñ borom def bindu dom adama ni nit mel ko ci ko buntu aljana malaika yi difa rom dajé bi passé waxon nañ len nako iblis xolé won ak jeuflante bamu don tambale ak mom ak nono adawa qadim ak gamu am ak nit moral alquran inna shaytana lakum aduun fatahizu aduun shaytane moy sen non ngeen ko japp non waxon nagn la kérok ne wala ma wa tafsir yi neñu suñ borom bind na jinne ñeuk muy bind adama kon jinne mo ñeuk nit lu jitu jinne yi xet wu ñend wu ñax xen ak bin la suñ borom jikoona sak indi leen fi ci kaw suuf ñuy yak ak de reyante di tour deret suñ borom dal di sak jinne yi xetal leen ci seen kaw dahaq ku ñu xam la ci ilmu tafsir jere na ci abdullah ibn abbas mu ne jinne yi bi nga xamene bi jinne yi ñew na di yak ci kaw suuf tour deret suñ borom
yabal iblis ci sen kaw iblis mi ñew and ak mbolo mu bari ci malaika yi bi ñu ñewé ray leen dal leen di évacuer ñu joggé ci kaw suuf dem ci île yi ci geddi mo waral ñu la waxon kérok sayyidna al-hasan al-basri mu ne lam yakun iblis min al-malaika tarfata ayn wa innahu la aslul jinn kama anna adama awwal aslul bashari al-hasan al-basri mu ne iblis musta nek malaika lu tolok xefa xepi iblis moy ciosanal jinne ni ki nga xamne adama moy ciosanal nit xeyatu jinne wi ñu wax aljan suñu borom bind leen ci sawara suñu waxe aljan wala mawo yi da nga gis yeneen nit tafasir ay tafasir li ñu def est ce que aljin moy jan wala jan ak jinn am nañu wuté so démé ci téré tafsir gis wax yu bari ci nek jinne dañu melna doom adama de dañuy lek di nan di sey amna ci ñom ñu gëm amna ci ñom ñu wërdi li wërté woor moy jinn yi ñi ci gëm ëlëk dañu dugg aljana iblis nak la'natullahi alayhi lu ñëk moy gogum moy suñ borom bokkon na ci ay turam azazil dakentalam biñ ko daan dakentale moy abu kardus tereul so demé ci téré bu tuddé muka mu tuddu muka shaftul qulubi imam al-ghazali moko talif indil na fa iblis ay turi tur waye bi nga xamé ni bi moy na suñu borom dak ko ci yermandem ji ghazali néna lu jitu lolu ni piccum jambu jop gëna rafété ci picc yi non la iblis rafété won waye bi nga xamné moy na suñu borom dal di koy maskh sopp bindef bi yok bop melna bop gëlem duñu melna tuñu gëlem defal ko ñetti pette kawar ci sikim ba beutam yi nekkul ne day ubbiko ci suuf ak ci kaw waye beut yi day ubbiko nday jor ak chamoy ñu xotti beut yi bam ak ci potax yi mu mel melokan wo xamne gën ja ñangi melokan dal di xamne kon moy ndigalal suñu borom lool lay dal di tambale indil jambi sayyidina jabir hadis bu joge ci yonnati bi alayhi salatu wassalam munna inna iblisa yadaw arshahu ala alma'i thumma yab'athu sarayahu fi an-nas fa aqrabuhum indahu manzilatan a'zamu indahu fitnatan nena iblis palem bi ning ko teural ci kaw ndokh mi di yabal nak ay kurelu shaytané ñi tasaro ci aduna bi ku ci upp dara je gën ko jégué moy ke ci upp lum yaq kon day hadith bi dana deugal liñ la waxon kéro ci jinné joju ñu la wax na ci fami kanjur kanjuru jinn yi nek end la bok te tuubon dugg ci l'islam téré bu tuddu hiwarun sahafi ma jinnin muslim manam dialog bu journalisme bu xewon digënté benn jinn ak benn journaliste ku ñuy tuddé mohammed isa dawood mustafa kanjur bobu gis nga lam wax xam leen na né ñom jinn yi ku ci juddu bala seen xel di dal ci sheytaane yi dañu ni nga di jëlé ab lire indil ko sëriñ bi mu ñaanal ko non lañuy jël seen lire diko indil iblis momit mu di leen defal xana ay tukosam sawa kanjur bo mo wax ne palette iblis bi gëna reuy mi ngi ci kaw mbexum geej gi waxon na la kérok ne neena mbexum geej gi fi ci iblis palette iblis gëna jégué mi ngi ci états-unis d'amérique la gëna jégué ci fi di wax triangle de Bermude nga xamna matna millions de kilomètres waye mu ci souf ci dem na baag ci golfe mexique bi fiñ don essayer premier essai ma bu bombe atomique bi dem ba floride te xam ngeen ne waxon na la kérok ne américain yi deppou nañ ne après deuxième guerre mondiale bi manœuvre yi don def amna ñetti avion de guerre yo xamne ay commando ñu ci nekkon biñu timé fofu dañ leen fekk ñu disparaître jusqu'à présent commando yoyu ak avion yoyu kenn xamul seenu mucc amna bato yu fa jaar tamit so demé ci téré bobu dang ko gis bañ fa jaaré ba jall bi bato yi di tersi nit nekku ci dañ leena ciof bañu jeex musa kanjur bobu xam leen na né képp ko xamné ki yaangi ci ben avion wala nga nekk ci bato yoyu tay jang alquran way ndun gon julit buy tuddu yalla sheytaane duñ jégué bato bobu duñ jégué avion bobu kon nak wax joju nekk ci téré bobu deppona ak sunna li waral lolou ma xaw ci turkis touti dama gis
lenn ci bind kat yi wahabi yo xam dañu démentir jëm joju ba bëgg duggal loolu ci mbirum xeybu waye liñuy faral di wax rek nangam xawmako kenen xamuko loolu fi la ndof tambalé fi la ndof yëm waw kon bindu mam adama daldi taxaw junjon nañ ci dara kéro wax nañ ci wax lañ la ci tuti légui bi suñu borom yobale azrail mu ñew ci suuf suuf ne ko kën du tibbi ci man luma yel lañuy lak munako man nak suñu borom tabaaraku ta'ala duma yooni ma diko lay ay neen fawuma tibbu nonu mala waxe mu tibbu ci suuf su xonku su wex su ñuul suuf su jaune ci mo waral couleur yarami doom adama yi wote mo waral nit ku ñuul nit ku xonku nit ku jaune nit ku wex deug la walu pigmentation biñuy wax da na ci tabbi ci bir waye da ngay bolé lo xamné da fay bok ci doctrine prophète yi toujours da ngay xamné du wédenté ak li science découvrir ndax ka len di xamal koko sak nature bi sun borom ne inni ja'alun fil ardi khalifatan ni malaikati dama waja def ci kaw suuf khalifa ab court lay successeur successeur bobu nak suñ borom newul khalifa ti newul sama khalifa waye khalifa rek la wax terewul bu jeme ci sunna danañ gis fa suñ borom di addo ci ben ci hadithul qudsi wala ci wax yaronnabi sallallahu alayhi wasallam luñuy wone nit moy kout la yalla yalla ci kaw suuf lu waral do lolou doom adama niñ ko sakke ni mu parfait ndax ku nek xam na ne malaika yi bu len yalla baye won ci kaw suuf ak jinni aduna bi ab gadje rek lay doon ni doom adama yi dundale te nit ñi bi mi kaw suuf indalewul dara waye exploiter nature bi exploiter suuf ci exploiter ndox mi ngeen xol building yi doom adama yi ni ñu leralé aduna bi lolou nit rek la yalla moñali ci mom ay matière ak yegu ko ay nga xamne cerveau doom adama nangami milliards cellules yi ci nek cellules bu ci nek nangami xam xam yu dul jeex yi ci nek gis ngeen li science de découvrir te 64% xam xam yi nek ci yuro doom adama du jeex lu jamono gëna démé rek ñuy gëna découvrir yu bëss ci suñu borom waxé lolu xabar na len lolu ci tanwir manam réel bindu mam adama ak seutam niki nonu nga xamné lolu day xabaré yit ni mbir mu mag moy wajjam niki nga xamné luy wajji ñew nga diko xabaré limi tek lolu mbir mu mag moy wajja xew malaika yi biñuy laaj suñu borom dañ ko laaj ala wajhil istikshaf wal isti'lam ala wajhil hikma dañ ko laaj ngir bëgg découvrir ak bëgg xam lan moy anamuk sagesse gi nekk ci bind doom adam waye ku nekk xam na ne ku xam luy tawhid ak teggini malaika ak suñu borom laaju ñu yalla loolu ngir garal wala contre wala jëman niwal daraje doom adam wala añaane doom adam loolu mu xel nanguko malaika luñu wax ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yusfiku dima moyo yalla ndax da nga dara def ci kaw suuf kuy yak ci kaw suuf di tour deret ñu ne wa fu malaika yi xamé li fuñ ko xamé ñu ne malaika yi ñi nga xamé loolu ci lañ gisoon ci la daan xew ci bindé fi ñëkkoon ci kaw suuf muy xéetu xinnu ak bunnu bokk suñu borom ne inni a'lamu ma la ta'lamuna lu ci manam xamna lu ngeen xamul xamna ci luy defar lu leung ci bindu ñoñi may waja sak ci lo xamne yeen xamul leen ko ndax ñoñu may waja sak ay anbiyaawu ñi ngi am ci ñoom ñu solo ak ay yonent ay siddiqun ak ay shuhadaawu bo xamne bi shahid bo xamne maqam lay doon ak shahid bo xamne yalla dalay jaay jaral nga jaay sa bakkan suñu borom mi ngi leen di leral honor bi adama am ci seen kaw ci xam xam wa alama adama lasma kullaha suñu borom na xamal na adama mbolam lu nekk ci kaw suuf turu ya ak lamu wundu muy asmaawi ak musammiyadi ibnu abbas neena tur yoyu ñuko xamal tur yi doom adama yi di xamante ñoomu neen ak tur yi ñi xamé lepp lu nekk ci kaw suuf waye yemu ci ak lenn lu ci du yem ci turwa ak lamu laq bu dé garab ni la tuddu waye dana fañ nangam ak nangam neññen bi dana jëriñ wala dana lool ila akhirih kon nak ñetti darajaal yu suñu borom darajaal adama nek na ci wax joon bu ñëkk bi xam la nana mo sak adama ci loxol bopam ñaaral ba euf na ci ruham mom suñu borom ñettel bi digal na malaika yi ñu sujjo ci adama kon ñetti honor adama am nako doom adama am nako
ci kanamu malaika yoy ak xamal gi mu ko xamal turu lu nek ci kawsu ak njariñ la ñent ngi nonu ko ñent daraja bim ko defé iblis dal di lank ni du sujud bo rek suñu borom moko ko digal de ak digal ko mbollem mbollem malaika yi bañ ko gum bañu sujud nak moko genné mom iblis ci yërma day suñu borom ndax mom xeb gam xebon adama mu kontiné nek ci mom rek doyedal gam ko doyedalon moko muju indi ci mu weddi digalal suñu borom al amrul ilahi way nak boba la tambali di dog ngant way bo selo ngant limi dog dogal suñu borom ja nak ngant li sax nak bañe jëfé digalal yalla ndax ngant li boko selo du dara dul di jaay suñu borom philosophie ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtuhu min tinin ora lim wax suñu borom ne ko kat li tax sujootulumako mako gën dama ko gën rek motax sujootulumako taxaw ci kanam suñu borom nan ma gën nang ndax yaa nga bind ci sawar mom nga bind ko ci ban mom kon japp na ne ban japp na na sawar mo gën ban def na joomte lu reuy dafa yugul ne ngeenel moy fa yalla def ngeenel abdullah ibn abbas muné iblis genné nañ ko aljana dekkal adama bir aljana adama di dox ci bir aljana amul soxna so xamne mo koy wett ni mu nelaw lum ne xefet ci nelaw yi gis fi tolok bopam jigen gi tok yalla sak ko ci faru adam mu laaj ko ne ko waaw man anti wa yow yow mi yay kat mu ne ko imra'atun man jigen la lima khuliqti mo yow lutax ju sak la mu ne ko li taskuna ilayya ngir nga dima wetliko ak bo amé jafé jafé bo jaxaso ma man da delo ci kon fofu tewlul wax ji bañ saké hawa ci kanamu adam bam ko lajé hawa ci bop mo ko né dañ ma sak ngir ngay dalé fi man di amé jamm fi man so jaxaso bo ñëwé réglé fi man kon nga bayyi xel bu baax donte wax tam bi tariikh la lolu tuxu ko jëk yow soxna ci koy deglu na leer nañ ni sa borom keur bu amé problème bu accé ci ñakaté am problème bo bu muy genn lool rek lañ lay doyé nga doon wétal malaika yi daldi wax mam adama ngir sét dayo xam xamum fum tollu li annaha khuliqat min shay'in hayyin nako waaw yow ki nu mu tuddu mam adama len mam adama ne len hawa ñu nako lutax ñu tuddu ko hawa mone c'est parce que dañ ko sak ci luy dund min shay'in hayyin ci la hawa genn kon malaika dal di xam ni mbinde mi kat bu ñëwote ci mom limi sore yo ñom di lek di naan suñu borom xamal naan suñu borom xamal ko lu malaika yi xamul garab gi adama lekkon nak boral suñu borom genné ko aljana yalla moko leum suñu borom tuddu ko ci alquran so demé ci téré tafsir yi nak téré tariikh ciow la nga ne kor ñu nan garab sangam ñu nan garab sangam la waye bu fekkone suñu ndariñ da nek ci xam garab ba suñu borom xamal ñuko leum gim ko leum limi tek moy xam garab ga def ñoo amulul ndariñ rek mu dal di jeex jumhur bi muy li ëpp ci borom xam xam yépp rek d'accord nañ ci ne aljana ja asman aljana ja adama nekkon moy jannatul ma'wa ci kaw aljana ci kaw asman la nek lu waral lolu wala mawi jumhur bi dañ ne waqulna ya adamu uskun anta wa zawjukal jannata yow adama yaak so soxna dekk len ci aljana ji wa zawjuka al jannata dekk len ci aljana ji lam gogu dañ ne allam ta'udu ala ma'hudin zihni huwa al mustaqarr shar'an lam gogu dafa nek lam go xamne day delu ci luñu minon ci xel luñu min ci xel ndegam adama dugg na ci be terewul nak so deme ci yenen ulama wi rawatina sax benen tere histoire bu abdul wahhab an-najari egyptien bobu tere bobu mu talifon ci histoire du ko lekkale ak science mom dem na ba ci bané amna yenn ci geussu keur yu wax ne aljana ja adama nekkon ci kaw suuf la nekkon ci benn continent bu ñu wax mu continent bobu dafa am tremblement de terre bu graw bu fa amone suuf soosu dag dugg ci biir suuf mu daldi soppi ko océan ben océan wax nañ ne muy suuf soosu adama dekkoon suuf soosu ci continent bu tuddu mu continent boobu léegi mi ngi ci biir océan indien
so demé ci téré tarikh bu Abdul Wahhab Najjar non la ko xon té so demé ci téré Cheikh Abdul Aziz Dabakh bi numu tudati Libris da nga gis indina lenn ci soufi soufianké yi ño xamné wax nañ ni ñom daan nañ doxantu ba dem ci aljana jojo kon wax yoy boko dajalé ñom ñay amna ci ñi joxe misal ni kon aljana jojo ci kaw souf la nekkon waye bu fekké ni sét luñ jumhur bi liñu wax seen wax té moy li sax ci sharia té in nañ seeni tektal dañ ni jannatul mawa ci kaw asman fala adama ak hawa nekkon ak buñ sukkondiko tém ci wax ji yent yalla musa waxon mam adama bam nan ko alama akhrajtana wa nafsaka min aljanna hadith bu guddul yow adama lutax nga genné sa bop aljana ñu ne nga genné ñu aljana gis nga bako adama di tontu ne ko yow musa ndax dang na yedd ci lo xamne yalla dogal nako bima daatan sak yent yalla musa dafa daldi nopi xamne lu yalla dogal bima daatan sak jëm ji mënu ci dara suñ borom day dogal mbir ba nopi na faaw mu jaaraliku ci ko diw sangam yalla nañ ci abou hurayra na yonnati bi alayhi salatu wassalam mu ne yajma'un nas fa yaqumul mu'minuna hina tuslafu lahumul janna fa yatuna adam fa yaquluna ya abana istaftih lana aljanna adam lumuy wax wa hal akhrajukum min aljannati illa khati'atu abikum suñ borom taxawale jam ni ba jégué sel aljana dom adam yépp ñew ci mam adam nako yow suñu baye sakku ñu ubil aljana way suñ borom ne len waaw ndax dara genné ne len aljana luddul sen bakaru baye wara ben saane bi fard khati'atin bi fard zanbin min aljannati ukhrijat albaraya fa kayfa wa anta tatma fi dukhul ilayha bil uluf min alkhataya shaay bi neena ben bakar ben ñaawteef ben toñange bu seen baye adama defoon ci lañu genné seen baye adama aljana ci lañu genné ñun ñep ndax bu fa adama nekkon ñu duddo aljana mune waaw fa kayfa wa anta taqmu fi dukhul ilayha bil uluf mune yow nak mo meuna gaddo kon luma junni bakar yu tollok ben ba sa mam adama defoon ñu genné ko aljana yow nga gaddu junni bakar yu toll ba no fi bëgg dug ak mom aljana kon do madam liko war moy fum tollu takko istighfar di tuub di jéggulu ak di tiir digënté ak boromam di raglu di ci ne mbir mi lu rajj la lu raglu la deug la jam bi dafa wara lawe nawe ñaari lafum yaakar yalla ak lafum ragal fal jamu bayna al khawfi war rajaa khairu sajaa'a ka bilam tiraa shi amru bam wax nako ci masalik yi nan boole yaakar ak ragal moy ngeen ci lepp lo xamne yang koy jikko wo waye nak yaakar bu uppe ba jegg dayon na lor borom dana muju ngay tab ci tere yalla yitu dotul le titre te bakar mom donte bakar bu ndaw la boko xene sax mu dem mu don bakar bu reuy bo xamé ni bi adama neena ndax amna lu len genné aljana lu sen bakaru baye hadith bu guddul la lolu kon am nañ ci tektal bu deug bu leer ci ñooñu suñu sukkandiku ne aljana ja adama ne jannatul mawa la ci kaw aljana manam ci kaw asman wala mawi sax gën nañu yaatal ba wone ne so demé end ci montagne ñu tuddé jibalu serendip jabalu nout ñen jibalu serendip ñu né amna fa montagne mo xamné fa la yalla waccé won adam mu tim geej gi di montagne mu kawé fa adam tégon tankam ba ñu né tank ba nga fay marqué ba tay nga xamné nénañ mat na juroom ñaar fukki xassam bul faté né nit da reyon lool waye mu jamono gëna démé nit di wañi ko ba tollu ni ñu toll li ci firnde abou hurayra neena yonnati bi alayhi salatu wassalam mo wax ne inna la khalaqa adama wa tuluhu 60 zira'an falam yazal al khalqu yanqus hatta al an neena suñ borom bi mi sak adama guddayu adama maso maton na jurom ben fukki khasab won danaka boko serlo nit legi mutul karu da adama tollo nit ki gëna ñoré boko sel danaka mutul karu na adama tollu won ko benen hadith sax bi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam indi buñuy waja dugg aljana yalla nañu suñu borom boole ne yadkhulu ahlul jannati aljannata
jurdan murdan bidan ji'adan mukahhalina wahum sittuna zira'an fi sab'ati azru'in sallallahu alayhi wasallam nuñu misal ne wa aljana buñuy dugg aljana seen yaram day ratax bandam duñ am kawari yaram duñ am kawari pokatan duñ am kawari sikki jurdan murdan bidan seen deru yaram day wextal ji'adan seen kaw seen kawari day angila manam seen kawari day xëccu daw ba aksi fi baxañu di wëndel rafet mukahhalina ko ci gis da nga taxo tusngal tusngalu suñ borom nga xamni ñi ngi tollu ci 33 ans nga xamni bu nit ko tollo tollu ci digg katana do ma adami ba lañuy dugg aljana seen yaatu way seen faaru ndey jor bu ci seen faaru chamoy day yaato juroom ñaari xassab amul kenn nit ko xamne yaatu wayam ci aduna matna ben xassab juroom ñaari xassab lañuy yaako gudday bi sitone ziraan ci sabati azrun gudday bi day doon juroom ben fukki xassab kon ñaata metre la doom adama di gudde maam adama non la gudde won ko suñu borom sakke waaw binde fi senu bind di wagniko ba tollu ni ñu tollu legi abdullah ibn abbas mu ne suñu borom dafa wax nak ya adam inna li hurman bi hiyal arshi fantaliq fabni li fi baytan fatuf bihi kama tatufu malaikati bi arshi wa arsala allah lu malakan fa arrafahu makanahu wa allamahu al manasik boba nak la suñu borom wax adam nako demal tabakhal ba ab nek bo xamne nit ñi dañ koy tawaf defal ma ben xorum bo xamne barab la buma war mal nang fa tabakh ab nek nit ñi diko wër ni koy xam ñi nga xamne ñi ngi wër malaika ya ngi wër arsh ak di wër baytul ma'mur baytul ma'mur yenn ci ulama wu tarikh yi neñu ma nga nek asmanus juroom benel ñen ñi asmanus juroom ñaarel biko suñ borom sakke bis bu nek juroom ñaar fukki junni malaika danañ tawaf wër nek boba te juroom ñaar fukki junni duñ ko tawafati ba saadi taxaw kon xolal bari wayu malaika wa ma ya'lamu junud rabbika illa huwa ci keppar baytul ma'mur boba neñu ibrahim ak mam ibrahim khalilullah fa la nek ak soxnam sarata julit yi nga xamne seen doon dañoo teela faatu fofu lañuy nek ibrahim di len jangal turu yalla di len jangal alquran ba saadi taxaw ñu dugg aljana ñu na ci tarikh adama malaika tektal ko fi kaaba gi nek adama dal di ñew tabax fa nit bo xamne dañ koy tawaf yonenti yonent bu ci nek ñewon nga acci makka def tawaf gis ngeen hadith bi sallallahu alayhi wasallam di misal mi ngi melni ma ngi gis yonent yalla yunus mu war geleem gi mi ci ngi melni ma ngi gis yonent yalla isa sallallahu alayhi wasallam moñu misal ni yonent yi dañ dan acci bani ibrahim khalilullah ñewé ibrahim nekul ne mo ñëk tabax kaaba gi yëkëti ay kolon lo xamne dafa demone ba marché waye buut ya maga fa wa iz yarfa ibrahim al qawaid min al bayt al qur'an wax qawaid yarfa ibrahim al qawaid min al bayt kon na nga xamne ponk ya nga fa won kenu ya nga fa won ci bir qissa ñaari dom mam adama na ñaari dom ñu doy war seen qissa dal di taxaw muy ki ñu tudde Khalil ak Habib ibnu Abbas ak kenen ku dul mom neena mam adama daf daan def bu mam xawa ëmbé bu dé wësin am ay cheikh goor ak jigen mu jël cheikhandoob ki mayke jël cheikhandoob ke mayki bi nga xamé ni wi nak Khalil ak Habib ak Habib ñom ñaar adama neena na ngeen jallawle seen cheikh yi Habil bimu beugé tak soxna mbokum Khabil momu ta Khabil mom ak Habil légui jigéenu Khabil manam ki mbokal ben ëmb mo gëna rafet ka Khabil bokal ben ëmb Khabil mom lank né mom ki mbokal ab ëmb lay tak moy doon soxna adama digël ko né ko jëlal ki nga xéxandol may ko Habil té tak ké mu xéxandol mu lank adama ne lan kon da ngeen def ben qurban da ngeen def ben sacrifice Habil mom am sam la won dal di jël gatt bu baax bu duuf dal di tek ci barab balen ko adama wax am nañu wax ni fi ci kaaba gi nek la am nañu xamne
indentewuñ ci lool mu dal di jël ben gatt bu sour khabil mom dal di jël ben sayu goy bu ñak solo ci mbay mi ndax mom ab baykat la won dal di ñew tek ci wet ga sawar wi joge ko asman dal di ñew fuk kharum khabil kharum habil mi dal di koy yob dal di fay bayyi sayu dugu bi nga xamne mom dafa khabil bay khabil dal di mer dal di wax khabil nak la aqtulan nak dana la ray aya duma nang muk ngay tak sama cheikhandu na la ray ba doko tak ah habil nako inma yatakhabbalu llahu minal muttaqin non nga ko jang rek ci suratu maida ngayen basabta ila yaddaka li taqtula ni manna bi basit ngad ye ila ki li aqtulaka dawi inni akhafu llahu rabbal alamin yow day boma jeme ray man duma la ray ndax dama ragal yalla ibnu abbas neena gignna ci yalla ne habil miñu ray mo eppone katam fop habil miko ray waye baña moy ndigeelal baye baña moy ndigeelal suñ borom rek motax mu don ko pacifique ku dal ba habil ray ko so demé ci yenen téré nenañ da ko baye bamuy nelaw mu tim ko ci men montagne jël ben ponkolu do gër gërem ko gërem ko ci kaw mu dal ci kawam mu dal di faatu lén ci mu arri xon yi nenañ bi nga xamé ni bi ray nako nak dako daldi gaddu tit amuk jaxle xamul num koy def ndax ko mo ñëk ray nit ci kaw suuf xamul num koy soolé xamul num koy wara def da nga dégg gaay yi philosophe lu naan nit xara warta sagan bay xol ab baxañ baxañ diko won ay ñu señ bi dëgg mo ñi nga xamné lo wax rek ñu indi tek leen ci ginaaw nit ki lum xamul musu ko def dañ ko koy jangal rek lum xamul musu ko def dañ ko koy jangal da nga xamne yalla suñu borom ni moko waxal bopam ci alquran yabal ñaari baxañ ñi ciofante di ciofante ba ben baxañ bi ray morom ji mu gis muy jël sall wi di wak bu mu xoon mu duggal ci morom mu baxañ ju sul ko ah mu soxne ya waylata a'jistu an akuna mithla hadha alquran wa risawta akhi man dal wona sama toskere ndax man dama lott bu mënuma melne ben ci ñaari baxañ yi ba mëna fexé ba sul kadafaru sama mbokk mi dal di def na baxañ ba def dal di koy sul mam adama jamono faatom jotna legi domam juttuna juttudu shish magna ba don ku deugal shish shid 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 limi tekki ci lak ebreu bok ñu don wax ebreu lañ don wax wala suryan lañ don wax neñu suryan lañ don la don lañ don fofu sax wax yu bari mi ngi lu waral lolu hadith bu siw ñu bare bare diko wax hadith bi werul uhibbu al-arab li salasin li'anni arabi wal quran arabi wa lisan ahli al-jannati arabi wal hadith ghayru sahih hadith bu werul do hadith bu wer su yankay dak nañ ko ulama ul jarh wa ta'dil ñi nga xamne ñoo tajiri jarh bu baax dak nañ hadith bobu muy wa sayr wa batin ñepp dak hadith bobu bëgg na arab ngir ñatt ngir man arab la al quran arab la lam ñu wa ajna arab la hadith bobu werul lan lañ ci djublu liñ bëgg wax li borom librise wax néna lan ñu wa aljana suryan la bamël ku ci dugg néna ci suryan lañ lay laaj lan ñu suryan lañuy wax ak yow kon maam adama dañ nek ci suryan lan ñu suryan la doon wax amna yeren yu gëna xoot yo xamné muhaqqiqon yi wax nañ ko fofu sax ci lan ñu woo ak ba ci araf yu ñëk ci sare alquran yi alif lam mim yoy ay alif lam ra yu ni bindo alif lam mim sa ay ka ya ayn sa so demé ci librise bu cheikh abdou sid dabax da nga xol wax yu yaatu ya nga xamne mom la ci wax woné arab yoyu tousut ma ngay bembeustal mbollem la nek ci bir sar kon nak chief moy doomu adama bi nga xamne mom la adama baye ndinkanam chief limi tek moy majgu yalla hibatullah li waral adama xawa ñu tudde seen doom joju majgu yalla suñ borom ma nga len ko wërsegalé gannaaw ba khabil raye khabil e khabil mom danaka dafa daldi bel mi def lu melna murtat daldi beru mécontent daldi beru yoonu bop ba wax nañu né ñu wedd ñu bare bare gannaaw gi ci mom lañ joggé am nañu ko wax né bo démé ci al muntazam fi tariq al muluk wal amam bu ibnul jawzi dañ ca fekk ay wax yu bari wala al kamil fi tariq Muhammad ibn Ishaq neena bi nga xamne waxtu faatu jot na ci mam adama ci la daldi jël mbolam ko le rem yi denkanam denk ko sif daldi koy xamal heure yi guddii ak beccëk
xamal ko jaamu yalla yi def guddé ak beccëk xamal ko tufan bi wara tass ak yent yalla nohin tufan ma kagn lay doon bi nga xamé ni bi adam alayhi salam fatuma té fatum gi mi ngi tobé bisub aljuma malaika yi daldi wacc ci yoré gëtt parfum yi nga xamné mom lañ koy xéñala bayyi ko ci suñ borom azawa jalla jogé mom aljana bi ñëwé daldi koy jaalé ci li siiw nak wirtu wor moy mam adama ñang ko rob ci men mom ci montagne man ko wacce won ci end ba wax nañ ne ci jamono yonte yalla no bi nga xamé ni bi mënd momu ñew na muy tufan bom ci la ko yonte yalla no hin dal di sulli moko xawa duggal len ci ben tabut lu melni genn caisse duggal len ci gal gi ba nga xamne ndox mi ferna mu sul len ci baytul maqdis te rewol da nga gis benen riwaya bo xamne dañuy wax ne adama ñu ko rob ci kaaba gi am ñu ne ci jabalu abu qubays waye dal ku melni ibnu kasir ci jenn waxam indi na ne baytul maqdis fa lañ ko rob wala ko nohin rob wat ñaarelu robo lolou ibnu jarir netali nako legi nak wouté nañ ci adama ak dundam numu tollu hadith bo buñu jël ci ibnu abbas ak abu hurayra hadith bo xamné marfu' la an umruhu kutiba fi lawhil mahfuz alf sanatin dunduk adama mam adama jooni at lañ ko bindulon ci aras mu war ko fa dund fofu amna ay wax kenn ci ay seutam la gis aw fanam gatt ñene yonte yalla daawud la mune yo yalla ki lutax dundam gi gatt mune ko non la toll mune ko maynako téméré ak sama dund ci waxe lenn ci borom xam xam bi bimu dundé juroom ñent téméré ak malaika yi ñew wala waaw mu disu témér lay fi ñew mu ne deet man jooni at la wara dundon ñu ne ka bul fatte kat ne ya jiron ya wañu won ci sa dundu may ko kenn ci sey seut mam adama dal di baye six ay mbollem ay ndonom six momu wacce nañ ci mom juroom fukki téré téré yu wacce gon ko asaman gi nga sax ci amul bamba téré mi yoy muy talé ci tawhid ak fiqh ak tasawuf est ko fum koy teunk mi wax nan adaduha qadun wa ya'un unzilat minha ala adam fi ma qad sabat nun ala shisabnihi thumma ala idris lamun ya ala al khilli wila wa tawratuha hadithaha musa injilu hadithaha isa temeri tire ak ñent ño wacc asaman fukki tere yi mi nga wacc ci mam adam wa ya'um unzirat minha ala adam ma khassabat nunu juroom fukki tere yi ñing ko wacc ci yent yalla shiz sama ala idris sallam fa ñeeri tere yi ñing ko wacc ko ci yent yalla idris fukki tere yi wacc ci mam ibrahima tere bi ñu wax tawrat ancien testament bi ñu wacc ko ci yent yalla musa niveau testament bi di évangile injil ñu waccé ko ci yent yalla isa biñu wax zabur ñu waccé ko ci yent yalla daoud furqan da alquranul karim nek téré bi mu ci téré nga xamné kenn lu ci man dara ba saadi taxaw yalla nako julit yi xam té delu wat ci képaru alquran ñu waccé ko ci yent yalla mahmoud alayhi salatu wassalam gnaaw siis yent yalla idris dal di ñew Idris nak kon daldi nek ñal benu yonent buñu jox nubu gannaaw yent yalla shiis alayhi assalam ibnu ishaq neena Idris mo ñeuk bind ak khalima sot khalima sap ci da bind Idris ko ñeuk def ci kaw fof jale nañ ci hilal ibnu yassaf mune ibnu abbas laaj na kaabu fekk ni mi ngi tew kaabu mom nak deug la nga gis yu bare bare wax giñ na kaw ko wax ñu bëgg ko dak ngir ne limi wax ay israïliyat la waye israïliyat tamit dañ ci wara té lu tuti
sallallahu alayhi wasallam wax ne lepp lu len banu israël wax ci tarikh lenen ngi len ci tey bu len saxal bu len wedd man na am ngeen wedd ko fekk muy lu sax ci tere yi jugge ko asman man ngeen ko wedd tamit man ngeen ko saxal fekk man ngeen ko wedd fekk mu don lu sax ci tere yi wacc asman man ngeen ko saxal tamit mu bok ci la nga xamne ñom ñoko tahrif ñoko inventer ci bir tere bi ndax ku nek xamna ne yuharrifuna al-kalima an mawadi' al-quran mo ñu wax na ñom juif yi ak chrétien yi tere yi yor dara wëru ci la waccion dañ ko soppé soppi dafa nga ne juroom ñaar fukki évangile amon ci temps Constantine ci Constantinople moy rewum turc légui 70 évangile ñu dajalé len lak 70e bam nek 4 évangile ñu wax na dafa wala mo wala bal 4 évangile yoy ay contradiction yu dul jeex ben évangile bi dom dang koy ubbi gis ni dafa mom ci bopam dafa am dafa contradictoire ñent yi ca dess waxi nopi alquran rek moy ben téré bo xamni inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun lolou nga xamne mom la jimi sogar sogar don wax di dajem ba ahmad bi da donul wax ju wir usman ibn affan deful dara ci alquran usman dafa yabal ñu daldi top alquran ndax ci sallallahu alaihi wasallam khurashi la ñu daldi top alquran ci lamb ñu khurashi lañ ko solo diko bind bam ag jenn aya dong lañ fekk mu na roona reer muy aya laqad jaakum ci mujjantul suratu tauba waye alquran dara rëcc ci amul dara lu ci soppi ko bi nga xamne ay futuhat l'islam mi ngi am ay conquête di dem ba armenie bir iraq nga xamne fofu yépp doonu ñu won ay arab commencé légui di jang alquran di ko yaq xamul nu ñu wara lire amuñu grand-mère bawral sayyidna ali santane abul aswad adouli jappale ñu créer grand-mère arab ñagnu alquran ñagnu ñu doon jang alquran nak di yaq tak alquran boba seigne touba wax nako ci masalib bi wa sak lo khad ahdaso won nuqat masque yi ak tomba yi dañ ko inventer amuko won dum ko defé nak lolu mo ron usman ne kon nañ gawantu bind alquran ci lugha khurashiyya bi nga xamne mom la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam doon wax waw kaaba neena mi ngi tew manam ibnu sayyaf neena mi ngi tew bi ibnu abbas di laaj kaaba ibnu abbas suñu borom leral na dëndam ba luñ ko wax sudul lu deppok alquran ak mantiqu muhammad ali sallallahu alayhi wasallam duko indi idrisa don na jaamu ko suñu borom di jaamu yalla ba alquran wax rafa'na makanan aliyan yekati nanuko barab bu kale ku ne ci ak borom xam xam ni ngay genné nak ci rafa'na makanan aliyan yoy dina ben way bu deugar fit di wax yo xamni fitu bopam rek lay wé an idrisa yekati wuñ ko fenn nak demul fi nangam nangam waye mom ñe demé def engagement bobu nako defal bopam ñun dañuy yëm ci alquran lim wax ak li nga xamné mom la mu fassiru ni wax rek kambu dal di wax né idris yent yalla idris suñ borom daf ko waxi nako dana la yekatil ben bis bu nek lu tollo jëfi bolem doom adamay lu tollo li ñu jëf par bis ma nga lay yekatil tuya ko duñu tollu par bis man na am kon wa jamonom ñoko taxon di wax mo taxon suñ borom di wax idris bëgg ñu dolil ko tuya ba dolil koy jëf ben xaritu malaika ñew na seet ci ko inna allaha awha ilayya kaza wa kaza niko yalla ko dama wax yu nangam ak nangam mu daldi wax niko waxal ma malakul mauti niko na yexal sama dik bama dolli ay jeuf bu magaw ray malaika mom daldi bok idris ci am lafam yeg ak mom ci kaw asman bi nga xamni ag nañ ci asman ci ñentel ci malakul mauti wacc ci tassé malaika mom malakul mauti malaika mu wax ak mom ci lako idris yoni muneko ana idris muneko idris te mingi ni ci sama ginaaw man ko bok muneko subhanallah suñ borom wax ma ne ma dem ci asmanas ñentel dem jëlal ma ruhu idris mané ko nek ci suuf nuñu jël ak ruham ci ñentelu asman ndekete suñ borom fim ma sant ma ñew fi fala na rata sey idris dal di jël ruhu idris fofé ñu bari ci ulama wu mufassironi nonu lañu fi le warafana makanan aliyan kon nak fekkene dañuy teunk rek bu mbeussal dafa melne hisab yont yalla no mo ci seuss no hen nak mom histoire
dafa doon histoire bu yaato yaato téréwul dañu wax ne benn bu ci nekk rek dañ koy bëmbësul dañ koy tënk rek yent yalla non suñu borom azza wa jalla yabal nako di doom adam yi di jaamu xërem di jaamu ay tawaxit nit ñi daldi tabbi ci lendeum ak kéfer ba'athahu allah rahmatan lil ibad fa kana awwal rasul bu'itha ila al ard kon nak yent yalla non waxuma la nabi yu de waye mo nek nañ ne mo nek njaal benu yonent bu ñu jox mission mu wara wota ci ko yalla yebal ci kaw suuf ganna biñu demé ba docteur imam adama tambalé effacé suñu borom yebal nako mu yebal nit ñi mu wo nit ñi jëm leen ci wétal yalla mi kenn wahdahu la sharika lahu wa la ya'budu ma'ahu sanaman wala timsalan wala taghutan jaamu leen yalla rek wétal ko waru leen jaamu xërem waru leen jaamu ab instant waru leen jaamu lepp lo xamne li day dox digeenti nit ki ak borom te da ngeena wara reconnaître kenn ak suñu borom gi wahdaniyatullah wa an la ilaha ghayruhu la rabb siwahu fofu dana fi taxawul dafa am yu bari bari sheytaane mo koy duggal ci bir liggey nit ku bax tewlu fi bu bax maral man waxna ko ñu bari duma d'accord ci tour yu bes yi ñu commencé créer diko tuddé ay mbolo turu daayira yu dess yi ci biir yoonu mourid nañ ko tuddé turu khasaayati seigne toubay tur yo xamné cheikh mudou fadl mbacke daaw ko tuddé daayira cheikh abdul ahad daaw ko def seigne abdul khadir daaw ko def seigne saliyu mi fi yag yalla suñu borom dolé yok seen leer turu qasida yi la daan jël ay mafatul bishrek ay ahbabtu rabbul alamin ak yuni bindo turu qasida yi lay jël kenn mënu leena yéxal kan mënu leena xajal légi ñu ngi jël ñun suñuy mbolo diko tuddé ay mbolom kennal sëriñ bék kennal nangam nangam yoyu yëpp dama né ligéy sheytaane yi par ndollu di jaar ci lam yi ñeneen dugg ci suñ biir ngir bëgg antacé ligéy ci amadou bamba bimu fi bayyi won ak doxé bi mouride di wara dox rek loolu moy liberté woor na ngeen reconnaître wétal suñ borom kennal ko wan la ilaha ghayruhu wala rabb siwa amul ben burbu yeyo jamu jamu koy jari ñak jamu koy lor kudul yalla amul ben burbu dul yalla lumu len wax nohin bi nga xamé né wax na len lolu mbolo ma gëna wéddi té doon seen notable jog luñu wax la tazarruna alihatakum wala tazarruna waddan wala suwa'an wala yaqus wa yaqhu wa nasran né dañ bu len baye seen yalla yi ngeen di jamu bu len baye waddu bu len baye suwa bu len baye yaqus bu len baye yaqhu bu len baye nasr yepp don seen xeram ibnu abbas ne nak tur yoy nga deg tur nit ñu bax lañu won bokkon ci xéetu yent yalla no ba nit ñu bax ñoñu faato sheytaane dal di ñew yenki wal seenu nit ne len jël len ay bant ak mandarga samp ko ci seen place yeen ton tok ngeen den ko fatlikoo kurel bobu fu sampone bantay ak dina ko wetliko naka lañ faatu kurel ba muñe ñew gis seen baye daan wetliko bantay ñom ñu far jël bantay def ko ay yalla diko jam wone su da jamu jamu mu xasse ba doon ak jamu kenn du jamu luddul yalla kenn du jamu kudul yalla des na top bu yonent des na top bu serign des na jeblu des na jaayante jeblu sax ñun liñuy def jaayante la tuddu ñun ñokoy tuddé turum tuddul jéblu moy ki dugg ci l'islam waye ñun li ñi def jaayant la digënt sëriñ ak talubi yent yalla no hin woon leen jëma leen ci jaamu yalla ci xéetu wote bu mëna doon ni daawtu xawmi laylan wa nahar woon leen guddi woon leen beccëk woon leen ci nëpp ak lu feñ woon leen ci tarxib ak tarhib leen leen mu xëmmem lo leen aljana ak ngeeremal yalla leen leen mu tit lo leen ci sawara ak merum yalla waye loolu yëpp taxul ñu admirer da'wa bi yentu yalla nohim dañ ko gëna won ginaaw dañu gëna nur ci seen dalala go ak seen tuxyan bobu gëna bew rek di jaamu xërem jaamu seen bakkan di moy yalla gu gëna bon dawati na digëntu goor ak jigen bam ko defé nak mbolo momu nit ki lejeel nañ dal di koy sampal ak nono wañi dara jaam di koy wër diko dénoncer di jema wañi dara jaam ci kërëm nit ni ku ko gëm ñu tekk ñu tekkulen dañ la sanni xeer ba nga dé wala ñu gënël
di lor yent yalla nohin jamono yag na lol nohin di wote ko alquran waxe laqad arsalna nuha ila qaumihi falabisa fihim alf sanati ila 50 aman fa akhazuhum tufan wa hum zalimun suñu borom neena yabal na nohu mu jëm ci aw nitam sax na ci ñoom junni ak yu manki joom fuk ala señ bi koku koku yent la bo xamni bi ken gënu ko son ci yent yi junni ak mu diko wote nga xamne dañuy dañ koy kar ci mbett sant xalé ñu wot def joori xeer bu rom nañu ko doori xeer ba mu daanu di xam ñoo ci ko fa bu guddu jotté bu peexum fajeer mu uppé mu dal di juk bu xeye tambalé woté wat dal quran waxa ci suratul ankabut bo leen diir bu guddu bop bep bep mbolo mu tuuti ñoko gëm amna ñu ne ñett nit am ñu ne fukki nit am ñu ne fukki nit ak juroom ñett am baay ñu gëna bari lañ wax dañ ne juroom ñett fukki nit wax nañ ne sax bi nga xamé ne tufaan bi jeex na village bañu ñëk créé dañ ko tuddé xariyatu samaniina village su 80 personnes waye nañ 80 personnes yépp suñu borom def leena fa wa ja'alna zurriyatuhumul baqina nika alquran waxe ñett doomu yent yalla nohim ñu juraan mu juraan bolem aduna bi bëpp bo xamé ni bi am nañu dund bay faat dañuy diggal seeni doom ne ko ki na ngeen ko wéte de bu leen ko gëm su amé ñu dund bay faat yu denkat ñeneen ne bu leen ko gëm rek ko kenn gëm té na ngeen koy xex na ngeen wuté ak limuy woté nga xamné suñu borom seen nature seen bind ni leen yalla sakki mo fi wo ak ngëm rek yentu yalla no leen wolé leen ba mu jinn no leen mer té mer bi yépp yalla la mer no leen dal leen di ñaan yalla yalla nangu ñaan gi suñu borom sant ko nak mu dal di yett ak gal gal gogu bu ko yetté ñetti étage lako def ñetti deele ñetti tabax benn tabaxa bu ci nek mat fukki xassab ci budday kun gal ga reew na lol tabaxa bi fete souf deele bi fete souf fala nak ment yi nek tabaxa bi ñaaral bi ci digg bi fi la nit ñi nek benn étage bi fete kaw fala duggal janaaw yi ami laaf dinaaw galga bu jagul bif archéologue yi découvrir nañ ngessatu galga ci rewum turk ci barab bu bari ay garab ñi dugg ci internet bu boko bëgge gis gëstu dang ko gis man daaw jé bi may dem Istanbul bima wacce ci aéroport Kemal Atatürk moy nañ tuddé aéroportu Istanbul tassé na fa ben nar irakien ñi def suñu formalité bi ñi waxtaan waye nar bobu mom ñom irakien néna ñom maga téwon ci Mawsil lañ wax ci Mawsil ci Irak la waye li gëna wër ci woor histoire woné ko moy fi ci moy montagneum doc al djoudi montagne ma djoudi la tuddu alquran ko ko tuddé dem nañ ba gis né ci réewum turk la amna archéologue yu gëstu ba gis mu jëntu lu galga ba muy buul beté ko sax légui défar gal bato bu ni mel ba barun ko tëmbal ci ndox mi lolu ñi gëstu bu baax xam nañ lima wax bu baax légg bi nga xamné ni bi suñ borom néna ku nara muccu na dugg ci gal gi nohin bamuy dugg subhanallahi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna bismillah mujraha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim ba fiñu tollu ni néñu kuy dugg avion wala muy dugg auto wala dugg bat wala dugg gal wala dugg lu mëna doon so waxe ñaari aya yoy suñ borom dana ar li nga dugg ba du accident sa bakkan du ci rota mukk gis ngeen ba accident yi bare ci Sénégal serigne bassirou mbacke manam ay yo la jëlone def ko way ko ay beuyit jangakati mouride sax da ngeen jël ñukoy jang ñu melni ñom fallu ndjay ay bismil muhayminu mujriha bi qudratihi subhanahu wa huwa mursaha ala mahalin subla salam bi ismillahi salikatan tabarakallahu fi halin wa murtahali fallahu yaqlauna fiha wa yusimuna min al ma'atib fi salim wa fi jabal serigne bassirou mbacke ko wayal bim ko defé tufan bi ndox mi daldi matale mbolem soufsi wa naranu ibnuhu nof daldi wo domam jodi wax nañu ne yam la tuddu yam ak sam ak ham ak yafis ay frère la kon kenn ko mo wedd ñet ñi gem koku wedd nak mom yefer la muneko la asima li min amrillah muneko kay muneko sa awi ila jabal mi'asim nana min al ma'i bayima rek damay yek ci montagne do dina musal ci ndokh mi nohi ne ko bisub tay kenn du mucc ci mbirum yalla
ludul ku yalla yeureum da koku dal di dem and ak yeufere wal mi dal di koy fekk mu and ak ñoom bey gis ngeen na yent yalla noohin ginaaw gi di waxante ak suñ borom ne ko koku bokul ci saw xet ndax jëf jim jëf du jëfi nit ku yiw du jëf ji yiw da nga xamne wa kaw suuf yëpp faatu nañ desatul ci kaw suuf dul kuy jaamu yalla legi ñi gëm non suñ borom dal di digal suuf nako wonal ndox mi wax asaman tamit niko teyel sa ndox bi bi suuf deme ba fendi picci dal di genn naaw ndax menti genn tasaro adama dal di wacc ci gal gi ci ndigal suñ borom ci kaw montagne doj mom mala wax na la juudi la tuddu nek ci rewum turk di lu siiw wa kana ma'a nuhin fi safina 80 rajulan gis nga ko wax joju kon amna ñu wax ñett nit ñu wax fuk ak ñett ñu wax fuk ak juroom ñett waye wax la tamit yu siiw ne juroom ñett fukki nit xolal nak wote jooni at yu manki juroom fuk jooni at yu manki juroom fuk 80 personnes ñoko gëm xaaral ñaata jooni doom adama ñoko lor ak ñom la tassé bi nga xamne wacc na ci suufu gal ga dina dal di sañ ci ab dekk tudde ko samaanina manam xariitu samaanina amna ci ulama wu tarikh ñune nak yalla xam lang yi ñuy wax ci kaw suuf fan la joge fan la tukke yalla la somu sak waye so demé ci tarikh ibn kasir mom wone ne suñu borom dal mo xey benn bis rek toj seen gemmiñ yi ak seen xel yi ñi maj maj di wax rek ba wax mbolem lang yi nga xam ni ñu koy wax ci kaw suuf borom lu sax la nek ci téré tarikh ndax suñu borom tamit bu dé wacce lang yi ñuy wax ci kaw suuf du yobal malaika mu koy wax ci nit ñi la koy jaaral ci xelu nit ñi ak ci lam ñu doom adama yi rek lang yoyu ben ci ñoom moy lam ñu arab kenn ci ñoom mënatu la déggante ak sa morom kenn ku mu nekk ak sa mbolo di déggante ba ñu wax nañ ne xéet yoyu yépp suñu borom daf leena faagaagal bañ jeex ñett doomu yentu yalla nuh ye ñoo mu ju jur mbolé mba aduna bi wa ja'alna zurriyatahum al-baqina ci suratu safati waaw légui nak képp ku dess ci kaw suuf ci mbolam xéti doom adama yi kon néna la mi ngi askano ci sam ak xam ak yafis sam ak xam ak yafis ñu jur mbolam wa du nabi tubab yi nak ak occidentaux yi ñoo da nga gis lenn ci seen bind kat di wo wax yu salté fofu diko dello ci ñu la yu derbu yaram waye loolu dara du ci dëgg dara du ci dëgg ba suñu borom santé azrail mu tib ci pakki soof yi su ñuul su xonk su wéx su wéx su jaune loolu mo indi couleur yaram doom adama yi wuté donte nak continent yi ñu dëkk ak pigmentation bi dana ci def ta'sir néna la yalla jëfam ak waxam ak namelu dembam toujours dañuy conquer dañuy deppo lu nekk day dimbali morom ji yonent bi ali sallatu wassalam mo ñu misal ci hadith ne sam moy bayu arabi ham moy bayu éthiopien bo le bayu éthiopien kon fi tuddu nga bayu nit ñu ñuul ni yafis di bayu romain yi so de bayu romain kon wax nga ne bayu français yi italien yi ñi ni bindu yonent sallallahu alayhi wasallam inna nabiy allah nuh لما حضرت الوفاة خالد ابني إني قاسم عليك الوصية أمرك بسنتين دفو دومم نكون مانلي خبر دلا قصال أي مير جخنا لسما دينكان دينكنا لنيار ترنا لنيار دينكنا لا إله إلا الله أمور بن بوي بربوي يو جامو كوي جري نيك جامو كوي لطول يالله asamaan yi juróom ñaar ak suuf yi juróom ñaar buñ ko tegoon taaj ay balance jël la ilaha illa teg ci côté bii jël asamaan yi juróom ñaar ak suuf yi juróom ñaar teg ci côté bee la ilaha illa dana wat subhanallahi wa bihamdihi fa innaha salatu kulli shay'in dénk naa la dem faral di wax subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi mooy jullit lepp lu yalla sak ni def yalla sak yep subhanallahi wa bihamdihi wa biha yursakhul khalq wa anhaaka an ash-shirki wal kibr
neko subhanallahi wa bihamdihi ci la yalla di wul segal binde fi neko bok na ci yima lay téré téré na la bokale yalla ak reey reey lu yent yalla nooyin fan la ab khabrom nek fu bamelam nek solo nañ ci ibnu jarir ak kenen kudul mom mune khabru yent yalla nooyin ma nga ci masjidul haram fe ci falastine ma nga bëgg wax ci makkatul mukarram kaaba ëttu kaaba fi ak lako wër nenañ bamelu jurum ñaar fukki yonent ñanga yent yalla nohin bamel la ma nga ci fuur kaaba wa hadha aqwa wa asbat min alladhi yadhkuru kathirun min almutaakhirin min annahu bi baldatin bil diqa'i tawrafu alyawma bi karakino wallahu a'lam dafa am ñoo xam dañu wax ne ci soufas liban rewum liban amna fa barab bo xamni nane fofu lañ dopp yent yalla no waye li gëna wërté woor moy yent yalla no ab khabrom ma nga ci kaaba ga ci biir jumaa makkatul mukarrama kon ci xesab yentu yalla nohin momit lañ doon teunk ba arrêté fi tay xesab yentu yalla hoot benen yone ci lañ wara tambali di wacc ci yenen yonenti xamu suñ borom nak ab dogalam falillahi alhamdu suñu yalla nañu dogal ñu mëna am yenen dajé inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.